sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na mas naa bind aw këyit woo xam ne ay soxlay biiram moo ci nekk bëgg koo jox sëriñ bi radiyallahu anhu di xaar ak féex ba far ko fàtte bi mu amee ay fan sëriñ bi woo ko won ko aw këyit woo xam ne moo moom bindoon benn lañu xelam daal di dem ca këyit wam bindoon ba mu demee xool ko fekk ko fam nekkoon. am na ñetti naar yoo xam ne dañoo bëggoon a xam baatinub sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu kenn ki wax ne dama bëgg a reere ceebu ginaar ci guddik tey ka ca des wax ne dama bëgg a reere meewum gëléem ci guddik tey ka ca des wax ne dama bëgg a reer ci li sëriñ bi di reere bi ñu waxee loolu ba noppi dem ca pénc ma toog di xaar ba xam danañ gis dara wala déet bañ toogee tuuti ab waaju ñëw yor ab bool ne ana diw ñu won ko mu teg fi kanamam ne ko sëriñ bi nee na sab reer yow dong ba mu ko ubbee fekk ko muy ceebu ginaar bañ toogaatee lu yàgg am ndaw lu ñëw yor ab bool ne ana diw ñu won ko mu teg fi kanamam ne ko sëriñ bi nee na sab reer yow dong ba mu ko ubbee muy meewum gëléem bañ toogaatee ba njël di bëgg a jot am ku ñëw ne ana diw ñu won ko mu ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi bi mu agsee sëriñ bi won ko ab këll ne ko ñoo ci doon jëfandiku mu jort ne dana neex lool ba mu ko ubbee fekk ko muy laax buñ ñu lëgë ndoxum jar mu am ca fayul bisaab ak daqaar te amul suukar mu daal di bëgg jëfandiku sëriñ bi ne ko yóbbu ko ba ca sa morom ya ñu daal di xam ne sëriñ bi mbiram ci yàlla sunu borom tabaaraka wa taala la bàyyi ko. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na soxla yi ñu koy jottali loo sëriñ bi mas naa bari lool ba jaaxal ko te mënu koo ñàkk a jottali ndax ña ko koy yónnee ay kilifa lañ ba mujj am ay bayit yu mu doon def ba mujj mu am bayit wu mu doon wax ci xelam mooy bayit wi taxamaltu amran lastu amliku xattuhu bi axsani wajhi la yaduru wa yanfau bi maana yanu naa mbir moo xam ne mënuma ko sippiku ci anam goo xam ne dana jariñ te du lor benn bés mu wuti sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bëgg koo wax soxlay kilifa yooyu bi mu toogee ba tàmbali wax sëriñ bi ne ko dama laa bëgg yónne ca ñooñee daal di tudd ñooñu ñëpp waaye teewul mu mel ne ku bëgg a mottali lam doon wax naa ko diw nee na nangam sëriñ bi ne ko du loolu laa la wax settiwuma kenn ba mu ko waxee loolu la jaaxlem yépp mel ne lu naaw mu daal di leen jot li la sëriñ bi wax ñoom ñëpp booba la tàmbali tëjoom boobu moom sëñ Tuubaa ca amatal sachin te mooy atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent te mat fukki at ak juróom te mat fukki fan ak juróom astaghfirullah fukki fan ak juróom. am na naar bu ñuy wax Abdullahi sëriñ bi da ko masa woo mu jógee fañ ko dalaloon ca Lunke ci wetu ca mooy jumaay njaareem di wuy si bi mu ñëwee ba jege kër gi tàmbalee dégg sabuk xalim ak sëriñ bi mu mel ne daa sosale xalima gi ci noppam ndax nee nañu sabuk xalim ak sëriñ bi daa nañ toll fu sori di ko dégg bi mu agsee sëriñ bi ne ko Abdullahi taxaw guddi baaxul nit ñu baax ña la mu ne ko lu ma jotaleeg taxaw guddi sëriñ bi ne ko Abdullahi nekkal jaamu yàlla mu ne cell sëriñ bi ne ko neel kuntuhu bi maanaa nekk naa ko mu ne ko nekk naa ko sëriñ bi ne ko fii kuntuhul xulfun tara fii kuntuhul xulfun tara mi ngi ci alfiya ibnu Malik xëy na li tax sëriñ bi di ko wax fii da ko bëgg a xamal ne nekk naa ko doonul lu wér doonul lu wóor. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na am na goneem gu ko sëriñ Tuubaa xaadal lahu aw maxtaar la ko joxoon mu jaaxal ko lool ndax ñàkk a topp ndigal mu jàmbat ko sëriñ bi mu ne ko idfa billati hiya ahsanu mu ne cell waaye mi ngi wax ci xelam sëriñ bi lu mu war a jublu ci aaya bi sëriñ bi ne ko téye ko te farlu ci mbiram ba delloo ko ñooñam te nga moytu yaraa nga dal la ci bi ko sëriñ bi di wax loolu booba timis jotagul bi mu sëlmale timis lañ ko jox ñaari bataaxel benn bi jëm ci sëriñ bi benn bi jëm ci moom ba mu ko xoolee ñaari bataaxel yépp lañ doon sàkku mooy nguur soosu ñibbisiwaat ci ay bokkam defam dëkk ak njaareem sore na lool ba mu ko waxee sëriñ bi mu yéemu lool ne ko loolu tax ma wax la loolu ba mu xëyee la ko daal di waajal delloo ko kon dafa mel ne sëriñ bi sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na saa soo xamee ne tudd na Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana lim ci jublu mooy bu ne Cheikh Mouhamadou Lamine lim ci jublu mooy sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana saa su ma ko tuddee cim nett li itam ci tàmbali bi nett li ba booba ma nga ca téeréem ba ñuy wax al minahul miskiya fi xawaarixil makkiya
sëriñ bi mu nekkee gànnaar am na benn naar bu mas a dikk ci kër gi sol ay dàll bi ko taalibe yi gisee ne kii amul ay teggin jàpp ko dóor ko ba mu yuuxu ca kaw bi sëriñ bi génnee ne kii lu tax mu yuuxu ñu maase ne tekk sëriñ bi ne leen kii daa bokk ci ab daal yi nga xam ne ku leen merloo munta ñàkk mu tàbbi sawara ka ko dóoroon doog a jóg di jéggalu sëriñ bi ne ko mënta ñàkk nga dem ca moom ba mu jéggal la kooka daal di ñëw ba ci wetu naar bi taxaw naar bi laaj sëriñ bi kii lu muy def sëriñ bi ne ko dalay jéggulu mu ne ko baax na man kay rus naa kenn di tàbbi sawara ci xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ngir man sëriñ bi radiyallahu anhu daal di geestu ña fa teewoon ne leen gis ngeen ko li ma leen di dénk nag mooy ngeen ami teggin ci ñëpp ndegam mënu leen a xàmmee ñu mel nii ndax teggin dana fegal nit lu bari sëriñ bi radiyallahu anhu nee na nasaraan bi nga xam ne moo sabab ak génnam daanaka moo sabab far ay coonoom ndax bam defee lam man ci ñu toxal ma ba loola am booba la ay kilifaam mer la ko ay kilifaam mere ba ne moom it mënta ñàkk ñu tumuraankel ko bañ xoolee lañ ne nañ ko yóbbu fañ yóbbu Ahmadu Bamba ñu daal di koy indi Gabon nee na bi mu agsee itam la wax kilifa ya nekkoon foofa ne leen sëriñ bi na ngeen tey ci mbiram ndax moom dong moo sabab sama ñëw fii lu ngeen ko war a jox na ngeen ko jox waxam joojee moo waral ñu bari jëmetuñ ci man aw ay am na ci taalibe yi ku ñuy wax Modou Massissé Ndak daa masa am loolu mi ngi ci alminahul miskiya loolu ma wax léegi daa ma nee na ku ñuy wax Modou Massissé Ndak daa masa génn yem ci ak lëg mu taxaw fi kanamam mel ne ku gëlëm mu jël kaalaam sànni ko lëgg jàppe ko daal di wuti Serigne Touba xaadallahu lahu maxtaara lahu te booba fekkoon woon mu jëmoon ci Serigne Touba xelam da koo daj rek ba mu agsee fekk Serigne Touba toog jublu penku di waare mu ne ko sëriñ bi lii ak lëg la sëriñ bi yéemu lool xawawal bëti ko tuuti daal di ne xam ngeen lu fi andi lëggee ñu ne ko déedéet mu ne lëg gi ñëwul ngir ak nende daa ñëw ngir fàttali bisub tumuranke ba ak nim jeexe ci bisub tey jii ndax bisub tumurankeel ba bisub gaaw la woon fukki fan ak juróom-ñett ci jay sasin te muy junni ak ñett téeméer fukk ak ñett bisub tey bii di alxames fukki fan ak juróom-ñett ci masasin muy junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak di ma xamal li ma sama borom may ci turam bi moom lëg gi muy arnabu ndax alif gi mooy al ijaabatu raa gi mooy ridwanullahi taala baa gi mooy al barakatu nuun gi mooy nafon ba mu waxee lii ba noppi daal di wax Modou Massissé ne ko na nga jëflanteeg lëg gi nag ni nga xam ne bu la sab noon jàppoon noonu ngay bëgg mu jëflante ko ak yow mu daal di koy jël nit ñi tàmbali di ko raay ak di barkeelu ci moom ba mu àggee këram teg ko jox ko lekk nanguwuta lekk mu jox ko naan nanguwula naan mu yóbbuwaat ko ba fa mu ko jële woon mu di ko fa bëgg a tegaat ndànk waaye laata muy génn ay loxoom la ne mes xamul fu mu aw loolu mi ngi ci minahul miskiya bu Seex Modou Lamine Diop Dagana ba tey kon ijaaba mooy ak wuyu ridwanullahi taala mooy ngërëmul yàlla sun borom an nafa mooy njariñ al baraka mooy barke bu mat zahir ak batin am na taalibeb Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu bu ñu wax Abdullahi Salim daa tawatoon tawat ju metti ay bokkam ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko sa taalibi ba daa tawat ba mënta jóg fa mu tëdd ñu bëggoon nga ñaanal ko sëriñ bi alayhi ridwaanu rabbi bind aw kayit ne leen bu ngeen demee na ko takk bañ àggee mu takk ko daal di wér fa saasa ñoom naari ñu bëgg a xam sëriñ bi wan turu yàlla lay jëfandikoo ci turu yàlla yi daal di xotti téere ba gis ca min abdillahi wa xadimi rasulihi ila maradi abdullahi salim anuxruj anhu bi maanaa lii mi ngi jóge ci jaamu yàlla bi liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama jëm ci tawate abdullahi salim ji dalal di génn ci moom ñu xam ne sëriñ bi jëfandikoowul benn tur sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na am na bis muy bind nit ñooñu nga xam ne nit ñu lëndëm lañu am ku ci nekk fi moom bi muy bind ba bind a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa inni a'udhuha bika wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim rabbi a'udhu bika min hamasati shayatin wa a'udhu bika rabbi xalima gi nangootuta bind mu bés nangootuta bind nees tuut waaja dem mu door a nangoo bindaat loolu mi ngi ci minahul miskiya loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi lum bind sunu borom defal ko ndegam an yahduruni mooy ñu teewal ma ñoom saytaane ak lu aju ci ñoom te kii taxaw ci ñooñ saytaane la bokk
moo tax xalima gi taxaw bam dem mu door a nangoo bindaat su ko defee loolu moo ci sama gisin li ciy xar baax mooy ñàkk gi xalima gi ñàkk a dem te lii aaday xalima mooy boo ko tooyalee ci daa boo bindee mu dem. sëriñ Chouaïbou Mbacké radiyallahu anhu nee na soxna xari Penda Fall mi bokk ci waa kër sëriñ Touba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas na ko jox ab këll ndab ne ko bool bi yónni naa ko ci sëriñ bi ba tey ne ko bi nga xamee ne sëriñ bi xat na danoo digal ñun jigéen ñi ñuy wax suñuy soxla ci dab yi nga xam ne ñooy jëm si ci moom radiyallahu anhu. sëriñ Touba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na am na bis muy bind sëriñ Issa Dieng ab bataaxal bi mu bindee baatu Issa bay bëgg a bind jenn xelam dem ci jinne ngir nuroo guñ nuroo mu bañ koo bind ngir ragal ñu koy lor moom Cheikh Issa waaye ci guddi googu la ko jinne yu bari feeñu moom sëriñ Issa waaye mënuluñ ko dara bi mu xëyee la yónnee ci sëriñ bi radiyallahu anhu di ko jàmbat ay junne yu ko feeñu te fam nekkoon ak njaareem mat na doxu benn bis ci saxaar gi. sëriñ bi radiyallahu anhu wax ne bu ma bindoon baat boobu kon jinne yi lor ko loolu mi ngi ci Minahul Miskiya. am na ku ñuy wax Abdullahi Salaam Kan ku bokkoon ci nguuru tubaab yi jamonoy sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu daa tawatoon tawat ju metti fu ne mu dem fa waaye tawat ji mënta wér bis mu gént baayam mu ne ko sa tawat jooju sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu dong moo ko mën a faj. bi mu xëyee mu tàmbali di xalaat nu muy def ba jokkook sëriñ bi te du am benn jafe-jafe diggam ak tubaab yi ndax booba diggante sëriñ bi ak tubaab yi mooy noonu ñu ko xame. bi mu nekkee ci xalaat yooyu far am ndaje mu ñuy def Ndar mu dem ca ba mu noppee mu tàgg waali kilifaam googu ne ko dama bëgg a dem njaareem mu daal di koy nangul fekk booba ku ñuy wax Yëlli Manel Faal di kilifa gi nekkoon njaareem ñëwoon na bi mu ko gisee la wax ak moom ne ko dama bëgg a gis sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu dégg naa nag ku naqaree gis la waaye bu ma agsee na nga fexe ba ma gis ko mu ne ko waaw booy agsi rek booy ñëw rek di ko gis. bi nga xamee ne Yëlli ñëw na njaareem ba wax ko sëriñ bi mu ne ko buy agsi rek bi mu ñëwee ànd ak Yëlli ñëw ci sëriñ bi ci ñetti waxtu ci bëccëg Yëlli ne ko kii mooy ka mën a doon wax moom it mu tàmbali leeral ay soxlaam sëriñ bi ne ko sa yóbbante baay jiitu na la fi mu daal di noppi. sëriñ bi yónnee ndaw ca marché ba mu jëndal ko lu tolloog ab xasab ci perkaal akuk satala te booba perkaal yi ak satala yi bari na ci kër gi lool waaye da koo jëndulu ba mu ñëwee sëriñ bi ngëbu suuf def ko ca perkaal ba dugal ko ci biir satala ga ne ko boo demee nga def ci ndox sangoo ko àllarba dana daal di wér insha allahu taala mu daal di dellu fanaan kër Yëlli xëy dugg saxaar jëm Kees war faa jële saxaar jëm Ndar bi mu nekkee ci biir saxaar gi di yër ab journal nes tuut xelam dem ci ne fàtte na bis bi ko sëriñ bi waxoon waaye fa mu koy xalaate am lu tolloog noppam ne ko bul fàtte bis bi la sëriñ bi waxoon de àllarba la. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na am na ku ñuy wax Cheikh Silla ku ko mas a binduloo ab bataaxel bu jëm ci sëriñ bi radiyallahu anhu lam ca doon wax itam mooy waxi murid saadix yooyu di xamal sëriñ bi ne ko jox naa ko léppam jox na ko léppam desewul dara ci boppam du ndey du baay ba mu ko joxee sëriñ bi ba mu xool ko mu amaat am at moo xam ne bataaxel bi da ko nëbbu bis bi nga xam ne ci la Seex si la faatu sëriñ bi génn war a wax ak nit ñi ci mbiram yam ci aw këyit wu ndaw mu ne këyit wi am na lu ci nekk bi mu ko xoolee fekk muy bataaxel Seex si la boobee mu laaj sunu borom mbiram mu ne ko Seex si la mi ngi bokk ci ñooñ aljana. sëriñ bi door a bind tontu la te mooy lii yéen ñaari malaayka yi laaj kii ci ñooñ aljana la bokk daal di wax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop daal di jóg ci mbiram te kayit wi nga dugalaale ko ci biir càngaaya loolu mi ngi ci Minahul Miskiya fi xawaarixil makkiya. Merle bi mu wooyee sëriñ Touba xaadallahu lahu maxtaar lahu ca Ndakaaru sëriñ bi mu agsee ca pale ba lam njëkk a def daa sotti setal ak ndox gi mu yoroon ca kaw toogukaay ba fa nekkoon lal ci aw sagar teg ca kaamil ba mu yoroon dox jéego yu néew julli ñaari rakka ba mu sëlmalee Merle ne ko lu tax nga julli fi te fii du jàkka du fu ñu war a jullee
sëriñ bi ne ko damaa gis ngeen rafetal ko ba nga xam ne dara yellu fi lu dul julli te ma xam ne mosu leen fee julli looloo tax ma julli fi. mu ne ko lu tax nga sotti ndox ci toogukaay bi sëriñ bi ne ko li ma ci teg day alquran te alquran ku laab dong moo koy laal te sunu borom wax na ne yéen sobe ngeen. mu ne ko waaw kay li tax ñu woola nag mooy kilifa gu mag ga ca France daa wax ne ñu woola laaj la sa soxla ndax ñu man la koo fajal. sëriñ bi ne ko sama soxla amu leen ko te mënu leen koo faj te ki ko am te man koo fajal na ma ko. mu ne ko kon bëgg na ci yow di la sant bëgg nañ ci yow di la sant. sëriñ bi ne ko kon ngeen bëgg ci ku bëggul ci yéen sant ku leen dul sant. mer lay jox ko mbuusu xaalis goo xam ne xëy na coono yim toggoo ba ñëw moo tax mu jox ko. sëriñ bi wax ka doon jot liy waxam ak a tekki ne ko xaalis boobu bu ma ci dara jege. yoon wi nag sëriñ bi mi ngi daloon kër ku ñuy wax sàncaam itam déggoon na la xewoon diggante sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu ak ka ñuy wax Dut Sekk bu Miqdaad. loola mooy Dut Sekk bi nga xamee ne ñi ngi yóbbu sëriñ bi gànnaar moo doonoon ki nga xam ne moo dox diggante sëriñ bi ak kilifa gi nga xam ne moo féetewoo mbirum Muritani ca Ndar. kilifa googu itam nekkoon ku tar mer te ñagas ab xol. Dut Sekk nag doon def saa su sëriñ bi waxee wax ju tàng mu firil ko kilifa googu ci waxin wu woyof bu kilifa googu waxee waxin wu diis mu firil ko sëriñ bi ci waxin wu sedd. ma wax ji jeexee sëriñ bi ne ko lu tax ngay soppi samay wax te li may wax lépp maa ngi koy xam. mu ne ko du dara lu dul dama laa bëggal jàmm rek bañ mu lay lor ci dara. sëriñ bi ne ko bu fekkee loolu la danaa dox sa digg ak ñi laaj ci bàmmeel. mu ne ko bind ko sëriñ bi bind ko. sàncaam itam bëgg sëriñ bi defal ko lu mel noonu. sëriñ bi ne ko loolu luñ ma digaloon ci moom la yow nag bala maa jóge ci sa kër gi liñ ma digal ci yow dinaa ko def. bi nga xamee ne sëriñ bi waaj na bay dem la ko jox mboolem lañ ko fa joxoon ci hadiya wax nañ ne yére ya mat na 300 kilo wurus wa mat na 40 kilo xaalis ba mat na 40 junni. am na naar bu ñuy wax Muhammadu ibn Ahmad mas naa andil sëriñ bi ab kaamil bu mu ko bindaloon. sëriñ bi teral ko bu baax lam ko jëkk a defal moom sëriñ bi mooy daa dugg ci biir andil ko am mbubb mu jot mu cuub gu ñuul mu am daamine tàmbali defar baatu mbubb mi moom sëriñ bi bëgg ko solal moom naar bi. bi mu ko defaree ba jàngal ko daal di koy solal baat bi xaw a mel ne lu yaatu mu jëlaat ab puso defaraat ko ba mu xat ci baatam. am na ñu ne summi waatu ko moom naar bi ba ni mu faatoo. bi ko sëriñ bi di yewwi joxaat ko paketu këyit ne ko bindal ma ci ab kaamil boo xam ne fukki bind ak juróom-ñeent lay doon xët wu ne mu doon kiiraay sa digg ak malaakay sawara. ginnaaw lii la wax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne ko waxal ma sëriñ bi ne ko dama bëgg a dem Touba ziar ko. bi mu ko waxee sëriñ bi bëgg lool ne ko jortuma woon ne ñore na ko noonu. bi mu demee Touba nag daloog sëriñ Massamba Mbacké radiyallahu anhu foofa la tawate ba faatu fa ca amatal fa sinte mooy atum 1300 ak juróom-ñeent. bi mu faatoo ba am ay weer da sëriñ bi toog benn bis gis aw këyit woo xam ne ñaari wet yépp lañ bind ci digg néeg bi ngelaw li di ko yëkkati te du waxtu ngelaw ndax boobam mi ngi taw. bi ko sëriñ bi xoolee radiyallahu anhu muy bataaxel boo xam ne naar boobu moo ko bindoon di ko ci xamal ab kaamil bu mu ko doon bindal ca gànnaar di ko jéggulu ñàkk gi mu ko ñàkk indi ak di sàkku ay ñaan ci sëriñ bi. bi ko sëriñ bi gisee ñaanal ko wax ña nekkoon ku ci ne jàngal ko 4 fukki lixlaas. ginnaaw lii nag bi sëriñ bi génnee la woo sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di ko won bataaxel bi fekk gisul li ci geneen wet gi moom sëriñ bi. te it fekk nag bind bataaxel bi mu koy bind daa bëggoon mu jëkk a jaar ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu door koo jottali sëriñ bi nga xam ne li nekk ci genn wet gi ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop la jëm waaye yàlla dogal mu jëkk a agsi ci sëriñ bi radiyallahu anhu. ginnaaw bi gisaatu ko ba bis boobu ginnaaw lii la sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu wax ne naar boobu bi ko malaaka yi laaj ci bàmmeel dikkalee di ko laaj sunu borom da leen a wax ne kii sama jaam la. loolu mi ngi ci alminaxul miskiya bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu. sëriñ Modou Asta Jaxate mas naa siyaar si sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu ci njaareem ànd ak doomam ju ñuy wax sëriñ Mbàkke Jaxate. bi mu siyaaree ba noppi sëriñ bi ne ko da nga fi bàyyi Mbàkke Jaxate
mu bàyyi ko fa sëriñ bi daan def bu guddee buy dem ci foofu këru njaareem gi nekk tey ci penku dëkk bi ànd ak moom sëriñ Mbàkke Jaxate booba foofu fépp ay garab la su guddee mu ŋàbb satala gi topp ci ginnaaw sëriñ bi nee na bu ko sëriñ bi masaa jiitu day gis ñu gàtt ñu yor sikkim yu gudd di ko ñaan ci ndox mi nekk ci satala gi waaye du leen nangoo faale bu ñu àggee mu fàkkal sëriñ bi fa muy jullee dem tëdd ci gannaaw léeg-léeg dana dem bay nelaw nee na itam sëriñ bi radiyallahu anhu mayan na ko ci boppam fu mu nekk mu mën ko faa fekk donte day yéeg wala muy fëgg nee na mas naa wat sëriñ bi gaaw digg weeru tam xarit bi mu noppee mu jox ko karaw gi ak yàbbitu guro ne ko lii moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram mu ne ko li may néew ab xam-xam xam naa ne loolu mooy li am nee na ca ngoonuk bis boobu mu ko wate la bett sëriñ bi fekk ko karaw gi sëq bay laal mbaggam mu tiit lool sëriñ bi woo ko mu ñëw mu ñaanal ko ci boppam. am na ku ñuy wax Saïd Lo mas naa jàng alquran ci néegam gis ab unku ci kaw bu rëy mu bëgg koo rey mënu ko mu daldi teg loxoom ci ak liif ñaan ci barkeb sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu yëkkati ko jëmale ko ci unku bi mu daldi nëbbu biñ demee ba toll ci diggante tisbaar ak takkusaan mu wadd fi suuf mu dal koy rey loolu ba tey mi ngi ci Minahul Miskiya. sëriñ Daaru Xasan Njaay radiyallahu anhu mas naa toog di jàpp ba mu yàgg mu ne cey sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu newoon na ma bala ngaa faatu da nga xam sabi njanaaw yi te fi mu ne ñaari picc yi nekk ci kaw garab gee dégg naa mel ni mi laaj morom mi fu ñuy fanaan tey mu ne ko ci kaw garab gëlee ñuy jànge alquran nes tuut ñu daldi jóge ca garab gañ nekkoon dal ca kaw garab googa. sëriñ Masamba Diop Sam mas naa toog ak sëriñ bi radiyallahu anhu mu jël jaaro bi mu takkoon jox ko ab jaaroom nes tuut mu xam li ci xelam te mooy sopp gim sopp jaaru boppam bi mu nekk sa jaaro bi moo gën a rafet sama jaaro bi waaye sama jaaro bi daa ami mbóot bokk na ci day wone lu nëbbu bi mu ko waxee ab diir am jigéen ju ñëw ci sëriñ bi ne ko diw nee na nangam sëriñ bi ne ko man ngaa dem mu taxaw bañ a dem sëriñ bi sànni ko aw dallu mu daw sëriñ bi jóg ba àgg fa dàll wa dal fekk fa am pax moo xam ne jigéen jooju moo ko gasoon duy ko xaalisu sëriñ bi ba mu fees sëriñ bi jël ko wut ci sëriñ Masamba Diop di ree naa ko gis nga li ma la doon wax samay wax dara du ci dem cig neen gis nga dàll wi ma sànni lim feeñal loolu mi ngi ci Minahul Miskiya. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa woote am ndaje ci fukki fan ak juróom ci tamxarit atum wam sasin muy junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn bañ dajee mu wax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana jàngal suratul baqarati bi mu jàngee ba agsi wa ulaa'ika humul muflixuun mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne loolu mooy melaw julit wiyal mu jàng innal lasiina kafaru ba ci walahum azabun azimun mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne loolu mooy melaw yéefar wiyal mu jàng wa mina naasi man yaqulu amanna ba ci inna allaha ala kulli shay'in qadirun mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ñetti xaaj yooyu ñooy nit ñi daa di tàmbali tomb ya ak leeral ya su ko defee waxtaan wi ci la doon leerale xaaji taalibe yi indi woon nañ ko nag ci beneen jataay ci beneen nettali boo xam ne indiwul lii nettali bii nag sëriñ Chouaïbou Mbacké radiyallahu anhu moo ko nettali. am na jàngkatub sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu bu ñuy wax buuna bi mu faatoo sëriñ bi dane sunu borom jox na ko ci yool lu bari loo xam ne ñam fekk foofa ca ñëpp bég nañ ca mbég moo xam ne mësuñu ko bég te duutu dog ba faw te lépp mi ngi sababoo ci buuna moomu daa di ne mi ngi mel ne nit ñoo xam ne dañoo am gan guñ fonk defaral ko xeeti bernde yu bari xam ngeen ne moom dong du bég daa di génne mbubb mu weex ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam moo ko jox nee na itam ba mu laajee boroomam ndax loolu ña nekk ca armeele ñëpp ca lañ wala sama njaboot rek la sunu boroom da ko tontu ci wa inna lakum fil an'aami la'ibatan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saayiqan lishaaribiina jubloo ko xamal ne loolu ci njabootam rek la yem njabootam gi nga xam ne ñoo jóge ci barab yu teqalikoo ànd ak moom te yàlla rek tax ba faatu sunu borom dana leen génnee ci biir ñu bokkul ak ñoom ni muy génnee am meew mu set wecc ci diggante ay nefere ak deret
loolu mi ngi ci minahul miskiya. am na naar bu ñuy wax Muhammadul Xayri sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu daa laaj sëriñ Mouhamadou Lamine Diop fañ ko denc ba mu faatoo mu ne ko ci wetu Mafatim ak Basiiru ak Muxtaar Njaay mu rafetlu ko lool daal di laaj sunu boroom seeni mbir mu tontu ko nuurun ala nuuri mu daal di ubbi kaamil bi wan ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu sant loolu balay mi ngi ci alminahul miskiya. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na sëriñ bi mas na ko wax ne daa am ak takkusaan gu mas a julli ba sëlmal tàmbali di jàng wa taqullaha wa yuallimukumullah wa taqullaha wa yuallimukumullah mel ne mënu ko bàyyi bañ julli timis ba sëlmal ñu ne ko tey mënta ñàkk luñ la xamal lu yéeme demal ci barab ba nekk ci sowu kër gi ba mu àggee ñu ne ko tëddal ci lal boobu bi muy bëgg a tëdd mel ne dañ ko ne ces ci loo xam ne moo gën a sew ab bant ak weñ bis boobu yeex naa julli si gee lool ba weer wi feq nee na foofa la dégg nodd gi nee na itam doon na gis ñi ci suuf nee na itam bim laajee fu mu toll ñu ne ko sa digganteeg asamaan ñaareel fukki xasab la sa digganteeg asamaan ñaar fukki xasab la waaye teewul ginnaaw bi am na ñu wax ne booba sama digg ak asamaan juróom-ñetti xasab la nee na itam wax nañ ko ne liñ la yëkkatee woon du dara lu dul kàttanu yàlla daa di jàng alam yara ila tayri mushaxaratin fi jawwi samawati ma yumsikuhunna illa allah mi ngi ci minahul miskiya. am na guddik àllarba goo xam ne sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu daa yeex a julli si lool ba muxtaar mi di bëgg a jeex nga xam ne nodd nañ ñaari yoon mu door a génn ànd ak gaawtu lool bi mu jullee ba sëlmal toog fa mu daan jullee lu yàgg di xool ci fegg yooyu ñuy bind xasida yi ba mu yàgg mu jël ci benn wax ne nañ ko jàng buñ ko jàngee danañ ci gis li ma tax a yeex a julli si muy dëgëral li ma leen di bëgg a wax buñ ko jàngee ba noppi kooka tàmbali di muy dëgëral li ma leen di bëgg a wax buñ ko jàngee ba noppi kooka tàmbali jàng ba agsa ci xidmatu xayril aalamiina xat maxat anni dawaa'iyal xisaabi fa maxat mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko jàngal xasida gi ci ginnaaw te mooy giñ tënke taaba safarul xaraaji mu tàmbali di ko jàng ba agsa ci baana li kulli man lahu saada ana nabi li xaada xarqal aada mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ginnaaw bi ma jullee timis dañ ne ma demal ci néeg sangam ma dem fa ba ma àggee ñu ne ma noppalul waaye laata may suunu laa noppee yëkki sama bopp dara li des ci guddi gi daa di ne guddi tey jii disuma benn gàllankoor wala benn kiiraay mboolem xeeti baaxi yonent yi ak ñiñ solo ak àgg naa ci dhalika fadlullahi yutihi man yashaa'u wallahu dhul fadlil azim loolu nag ngëneelul yàlla mu màgg mi la te ku ko soob la koy jox te yàlla mooy borom ngëneel lu màgg li mi ngi ci minahul miskiya. am na bis sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu julligee ba ñëw wax ne lu mel ne médd da koy xeeñ ci néeg bi daa di digle ñu seet ko ñu tàmbali di ko seet fu ne ci néeg bi waaye taxul ñu man koo gis te it ñoom xeeñu leen bañ ko waxee mu ne leen ba léegi xet gi demagul de ñu ne ko seet nañu fépp waaye xaalis dong lañu fekk ci ron lalukaay gi bi mu ne moom lañ ci jublu woon de daa di wax ne ñu génne ko fekk na daa am taalibe bu ñëw gisul sëriñ bi mu dugal hadiyaam foofu xëy na ngir bëgg mu gën a sell wala leneen wallahu taala alam